نفسا بالغاد أتيت به لزاد بسكريايا وابحي الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبع الهدى بهدين إلى يوم الدين لو ناسبت قدره آياته عزما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم سيدنا محمد maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp rawatina waa Xaas TV tabarakallahu bàyyi ma kenn ki ko delee ci kilifa gi ba ki mujjee ñëw di def stage yàlla na yàlla defal ñëpp xéewal nuyu ñi ne ci réew mi nuyu ñi ne bitim réew tabarakallahu jërëjëf oustaz Ngoog yaakaar naa ni sa nuyoo bi ñëpp ko bëgg ñëpp ko nam sama yaay booy sa nuyoo bi da nga jaral lu nekk ndeysaan mu ngi noonu xam naa ni oustaz fu ñuy njëkk a waxtaan yi gis nañu réew mi fan yi ñu toll yëngu na li ko yëngal mooy màggal Touba màggalum Cheikh Ahmadou Bamba bi góor gi Tawlo Moustapha Thiallo Mourtada Bayu Basak Baara maam yi doon ak Cheikh soppay Cheikh sunu directeur boobu yaakaar naa ni tey su ma la doon laaj dama naan lay kan mooy sëñ Touba. waa laaj nga ma ku neex a xam ci photo ana sëñ Touba ñu ne la mu ngi nee xale buy doog a judd sax bu commencé xool photo nga ne ko ana sëriñ Touba mu ni la mu ngi nee laaj nga ma ku neex a xam ci photo waaye ku naqaree xam ci baatinam ndax Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu daan nga dégg Anas ibnu Malik Anas moo daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon koo xamante ni moo ko daan doxal service am moom ñu tuddeewoon ko xaadimu rasul xaadim mooy firi liggéeykat waaye boo nee xaadimu rasul nag li des ci sa dund bi sëriñ Touba ñëwee ba yowmal xiyaam xaadimu rasul nag kooku lañ koy jox parce que martaba la bu ko yàlla defal ndax moo ni woon ci tukkeem bi allamani rahmaanu fi safina bi ànd ni xadimu zal madina yàlla xamal na ma ni ci bato bii ma ne war a tukki moo xam Mauritanie la moo xam wiiri wiiri la moo xam Mayomba la dëkk bu ma ci war a dem lu jiitu may dem yàlla xamal na ma ne nag jot na maa ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te li lay wan ni liggéey la bi julli jotee wàcc na bato bi taxaw julli ku taxaw ci der julli bu la neexoon nga ne ko ñu doxantu ci tefes gi mbaa nga ni na bato bi di kenn dootu ci desati waaye xam na ni am na mission bu mu war a doxi te yow xam nga ni yaa ngi dem ci dëkk boo xam ne juróom-ñaari at du benn fan de police nu mu tudd 100 mètres bii ay nit a fa ne ku def njombe buñ la fay dugal premier jour bu oto bii dugg sa àdduna lay tukki léegi xoolal koo xamante ni nit ku ñuul la ñu war koo yóbbu ci dëkku Afrique yi diggante wiri wiri ak Mayomba nga war faa def juróom-ñaari at juróom-ñaari weer juróom-ñaari fan tegoo bool tegaluñ la bool tegoo cin tegaluñ la cin waxtaanoo ak doomu aadama bu koor jotee yàqalu la sa digganteeg sa borom bu say julli jotee yàqalu la sa digganteeg sa borom wéetaay bi nga am sa digganteeg sa borom moo la dàqal doomu aadama yi dem na ba ci biir ay waaye mu wax ko dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'un lahu jël naa sama deret jël naa sama askan jël naa samay doom jox naa lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku boo ma ko laajee te ma bokk ci réew mi di doomi nit ku baax ci sama yaakaar te Cheikhul Khadim di sagu nit ku ñuul di sagu àdduna kooko laaj war na ko wax. oustaz yaakaar naa ni ñoo ngi waajal li nga xamante ni moom mooy màggal Touba tey su ma la doon laaj suñu deuxième question dama naan lay lan moo waral màggalum Touba. màggal Touba la seytaane waxoon yàlla la sëriñ Touba ñëw teggi teg ne boo demee ci suratul baqara seytaane dafa ni woon yàlla afa bi ma axawaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksaruhum shakirin yàlla dinaa fexe ba aadama ak awa mi tax nga génne ma aljana ndax lan nga bëgg lu leen bégal ak ñàkk sujjóot bu ma leen sujjóotal du ma décroiser yàlla sa jaam ñooñu dinaa taxaw seen kanam dinaa taxaw seen càmmoñ dinaa taxaw seen ndeyjoor dinaa taxaw côté bu ne ci ñoom dinaa fexe ba def leen ay ingana duñ la sant sëriñ Bamba santul yàlla ci ñibbi séem sëñ Bamba ngi sant yàlla ci bi muy dem ci tukki bi waxuma la ñibbisi gi de parce que dem gi xam na ne day am ndam dem gi la bésu samedi la tombel way na ko xarajtu génn naa yow ma sabti bésu dibéer di samedi saamina achara di fukki fan ak juróom ñett ñu ne ko looy defi mu ni xidmatil muxtaar ngir liggéeyal ki yàlla tànn ban weer la mu ni fii sahri safar xam nga safar bu fekkee ci sunu weer ñun da ngay wax février la parce que muharram mooy weeru tam xarit da ngay wax muharram safar xam nga ñu ngi naan weeru safar weer la fukki fan ak juróom ñett la ñu ni muharram di janvier safar moo ci topp rabiul awal muy weeru gàmm buñ jugee màggal gàmm moo ci topp rabiu saani jamaadu ula jamaadu saani rajab sha'ban shawal ramadan muy koor zul hijja zul qa'da muharram ñëwaat tam xarit safar dellu si yàlla nga ko teral ci tukkeem bi
buñ la laajee ban bés la fi déparé waxal ni bésu samedi la fi Serigne Bamba déparé lu mu ban weer la tombeel neel weeru safar la tombeel ci weeru arab buñ la waxee ban bés la tombeel nga ni fukki fan ak juróom-ñett lu waraloon muy tukki nga ni liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem ku mu àndal nga ni ci zahir tubaab bi la àndal waaye ci ñi bëtam doon tege mooy yonent baa ngi ne sama kanam Aboubacar ak Omar ñu ngi sama ndeyjoor Ousmane ak Ali ñu ngi ci sama côté càmmañ mooy asiru ma al abrari xiina asiru loolu waral mu tukki bi mu ñëwee ñëpp jariñu jërëjëf oustaz ngoog oustaz Mouhamed Mbaye ngoog si waxtaan bu rafet bi waaye oustaz dañu gis sëñ bi mu fi nekkee nekkaloon na fi ñu si mel na Seydil Hadji Malick sa yaakaar ba waaye maam Limaamu Laay góor ga tëdd Yoof ñoom ñooñu mag ñi yan kóllëre nañu amoon ak yan bind nañu bindoon ku nekk daal di koy bàyyi sa morom. gis nga jamono moo ngi yàqu ci xale yi ne ci TikTok bi kenn ku nekk bëgg vi jaral na la ngay songu di wax lu ne ci sa sëriñ loo xamul wala nga wax ci sëriñu jàmbur loo xamul gis nga dama koy faral di wax boo gaare woon ci kaw tali bi gaare bu dul noonu benn policier ñëw di wax ak yow ngay xeex ak moom policier bu ci yam policier bi lay faral wala déet sapeur bu joteeg nit sapeur bu egsi moroomu sapeur lay faral gendarme sax gendarme laa la wax gendarme bu romboon policier ak gendarme di xeex gendarme bi bu egsee ku muy faral gendarme bi lay faral nitu yàlla noonu la mel gis nga boo attaqué Alaaji Malick ngir da ngaa bëgg Serigne Touba martabay Serigne Touba ak bu Alaaji Malick ñoo lay ñaf bu fekkee ne da ngaa nekk Tidiane nekk ci TikTok bi di attaqué njabootu Serigne Touba ñu naan la jàmbaar nga da ngaa am fit martabay Serigne Touba ak bu Seydil Hadji Malick ñooy dal ci sa kaw martaba du baale moom la arab wax al martabatu martaba laa tusaamix du baale xanaa xamoon ne léeg-léeg nga dem ci yoon ñu àtte la ki nga joteel ni la baal na la waaye lu waa day def yoonam nga sàcc ki nga sàcc ni baal naa ko yoon ni kon dinañ ko àtte avec sursis mooy 1 mois yoo xam ni buñ la jàppaatee ci sàcc dootuñu la àtte direct prison nga jëm dañ lay tëj noonu la nitu yàlla mel nitu yàlla boo ko tooñee martabaam dalay fàdd te martabay nitu yàlla comme du baale moytu dafa war njaboot gis nga diggante Serigne Touba ak mam Seydil Hadji Malick yoonu taalibe nekku ci ñoo bokk mam Maaram Mbàkke foofu sax bëggoon naa nga ñëwaat fii maanaam mbokk gi ma Seydil Hadji Malick ak Cheikh Ahmadou Bamba fi nu bokk mam Maaram mooy seen mam Maaram boo ne mam Maaram Balla Aysa mam Mor Anta Sali Serigne Touba mam Maaram Demba Khourédia mam Ousmane Seydil Hadji Malick waa léegi yow nga bëgg a nekk ci réseaux sociaux nekk ndaw ñu ne la da ngaa am fit yow bañ gi nga bañ Alaaji Malick lan la yokk ci sa dund rëy na sax ma koy wax bañ gi nga bañ maam Cheikhul Khadim lan la yokk ci sa dund yow loo bañ Serigne Touba bu màggal jotee kenn du la àbb oto yaa lay romb jëm Touba borom alal ya romb la jëm Touba nga yor fukki dërëm di jàmbat bis bu ne ngay ñaxtu ci internet bi nit yor milliard tëmbal ko ci biir jumaa ji geestu ñibbi renam neex déwén moo koy dàq Serigne Bamba ko wax nee na sama màggal gi ku ci def benn bu déwénee nga def ci fukk wax di yow yàlla na nga faj xawaa ijël lazina aajooy ña nga xam ne sëñ Bamba ne daamu dañoo sax fii xidmati ci di ma liggéeyal yàlla na nga faj seen aajo bu ca yam wa hëb lahum yàlla na nga leen may maaraamu lu nu bëgg ñaanu nitu yàlla la day dal sëñ Bamba nee na waxumal nga jënd jees ne dem Touba naan màggal gi neex na de taal kilim de donte da ngay baax donte da ngay jënd benn mbuusu tàngal man dem ba jumaay Touba nga ne yàlla fii la doole ji yam sànq wax naa la ko seytaane nee na yàlla dinaa fexe ba sa jaam yi duñ la sant sëñ Bamba sant yàlla la woote xoolal ñun sunu nuyoo naka def maa ngi fi naka coono yi waaye lu tax duñ laaj naka xéwali mais tàmm nañ ko ay ingrédients la nu bëgg a def suñu bopp sëriñ Bamba ni damay santale yàlla sama bopp képp koo xam ne bokk nga ci man mbaa bokk ci waaw sant yàlla gu sëriñ Tuubaay sant yàlla ñëpp ci war a dem Tijaan Murit Laayeen Canaba Xaadir Ñaseen chrétien parce que xam nga lu tax nee na lii man la engagé maa demoon war a mën a baale bu ma neexoon du ma baale te bu ma ne yàlla na alak tubaab bi mu alak leen waaye dama ni yàlla baal naa leen afawtu anil aadaay turran baal naa leen ñoom ñëpp léegi nag yàlla comme dem naa ba ñëw dem gi laa lay sante ndax dem gee waral coow li kon faw ma sant la maa ngi ñaan képp koo xam ne ñëw nga ci sant gi di nga am tuyaabay àdduna am tuyaabay àllaaxira mu ne yàlla maa ngi lay ñaan ku ci def sa dërëm waq di yàlla na nga faj xawaa ijal lazina aajooy ña nga xam ne daa mu danoo sax fii xidmati ci di ma liggéeyal yàlla maa ngi lay ñaan man Cheikhul Khadim ñu may liggéeyal wa hëblahum yàlla na nga leen may maaraamu lu nu bëgg wala boo ci defee fukki dërëm ren bu déwénee nga def ci ñaar fukk waaye diggante bu xat boobu yow nga bëgg a jàpp réseaux sociaux def ko sa kër te yaa ngi dal sëriñ nangam suba yaa ngi dal sëriñ nangam te ko dal sa sëriñ nga da génn a def vidéo
xuloo waroo nangam am na xale bu ma gis même bu dee day fo yarwul mu ngi def ay rassam ay tijaan yu dof ay xaadir yu kon même bu nekkee ni tijaan la dafa xamadi parce que lu tax mu xamadi mooy bi mu waxee loolu rek ay kilifaa ngi ci biir te nee naa la gis nga xale yi ku ci moytuwul bari vie ren déwén ci biir bàmmeel la lay fekk. yaa ngi doon wax naan ku moytuwul TikTok bi doo gudd fan. yonent bee ko wax al aynu xaqun yonent bi nee na catal bët dëgg la wa lisaanu xaqun catal làmmiñ dëgg la yonent bi nee na sama xeet boo leen xaajee ñetti xaaj benn xaaj bi ñëpp cat moo leen yóbbu biir bàmmeel man lu ma lax dama leex téere waxuma la sukkandiku wax lu ma neex parce que am na koo xamante ni connexion 500 la yor moom amul jotu lire vidéo moom waxuma kii lire titre nga xam titre lay xool rek saaga sama benn doom dafa ne ma papa gis naa ko la saaga ci internet bi man ko sama jaan wàcc na parce que saaga nañ yonent bi wa ba'da sabbin wa tadlilin wa tasfihatin saaga nañ ko ndax waaraate bu saaga oustaz bu ne ndax da ngaa waaraate lu arrangé wul nit mu saaga sante ko yàlla ndax yonent bi jaar na ci kon nanu yaru man sama soxna taalibi Sëñ Abdou Khadr la sama soxna man te ci laa ñëpp xam nañ ni ci sama njot taalibi Seex laa sama soxna ànduma ak moom ngir tariixa dama ànd ak moom pour jaamu yàlla maar mi may déglu xam na ko taalibi Sëñ Abdou Khadr la bu màggal Sëñ Abdou Khadr jotee damay taal sama oto ñu ànd dem ma boole kook sama liggéey bu màggal Touba jotee damay ànd ak moom dem Touba bu gàmm jotee mu ànd ak man dem gàmm xam nga lu ma yitteel fu ma leqaamee gestu gis ko sama ginnaaw mu taxaw man julli bu yowmal xiyaame lu sëñ Bamba am séddu ko lu Alaaji Malik am séddu ma ñu ànd boole dugg aljana alartali kula san bil qad ataytu bi liza bi subriya ya wa